salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wallahi xol bu fees dell rek ñaari baat dong lañu bëgg a wax àddina sépp seere ko mooy a Cheikh Mouhamadou Mountakha. wallahi ñu ngi koy sagoo, ñu ngi koy tiitaroo, ñu ngi koy ndamoo. ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy def di dindi ci barkeb sëriñ bi mu yàggal ko fi lool wéral ko. yàlla mi nga xam ne lépp tey ak ëllëg moom rekk lañuy ñaan yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha. sëriñ bi ba mu jiitoogul di borom Tuubaa la duggoon ci xolu murid yépp ndax ni mu fonke woon ay kilifaam mboole seen nag way juróom ya magam ya ñépp mu ànd ak ñoom ànd bu rafet ba xëy di borom Tuubaa. te ba mu toogee jataayu sëriñ Tuubaa bii ba léegi fu mu toll di feddali ak laxasaayam, fu mu toll di séeréel nit ñi ak yéeneem ak bëgg liggéeyal sëriñ Tuubaam te ànd ci ak yéene joo xam ne mbooleem taalibe sëriñ Tuubaa yépp ëmb na leen dugal leen ci ab jibaam. Cheikh Mouhamadou Mountakha su waxee ñu jàng njàng moo xam ne day rëy day yaatu àddina ak alaaxira, su jëfee ñu sagu lool ñu siggiwaat. nun daal xawma ndax sama kàddu yi dana àgg ci moom am déet, waaye de bu ma sañoon àddina sépp maase xam ne nun murit yi day sunu borom yàgg na noo defal tawféex ci sunu kilifa, waaye kii nu am de moom ak fi jamono toll wax dëgg yàlla lu sëriñ Tuubaa ma sa def kéemaan la, waaye bii yéeme na lool. sëriñ Mountakha feek téeméeri at feek ñaari téeméeri at ñooñu ñoo koy xam, ñoo koy waxtaane. wallahi ñun ñi mu maaseel jamono daf ñoo raw ba mu ëpp. wallahi yërëm nañu nag te xam naa ne am na yéene dimbali ñu tey ak ëllëg, waaye da ngay xool ni muy jëflanteeg ñun ci taxawaayam ci lépp nag lu xew, moo xam bànneex la moo xam lu ñu waroon a tuddee aw naqar la, waaye bu ca jëfee rek nga yëg ne dangaa war a delloo sa lépp sa borom te sant sëñ Tuubaa. nun ñi am sëriñ Tuubaa te Cheikh Mountakha nekk fii ak nun nu bokk ak moom jamono war nañoo am ci melokaan woo xam ne ci sëñ Tuubaa ba àddinay tukki ñëpp dañuy ñee ci bëgg sëriñ bi, ci gëm ko, ci wóolu ko, ci yaakaar ko, ci doyloo ko, ak ci taxawu lokk ci liggéeyal ko, ak ci jeexal ci sunu dundu gépp nag ci bëgg sëriñ Tuubaa ak di ko liggéeyal. sëriñ bi yàlla na la fi yàlla yàggalaat te wéral la, yàlla na la fi yàlla yàggalaat te wéral la. sikkuñu la ci dara ci saayir ak ci baatin. wallahi sunu jëw ci yow sax rafet na, ndax comme kilifa di nga ko jëw, waaye fu nu mën a ne ak foo xam ne nekkunu fa, fépp foo nekk yow ci saayir ak foo xam ne nekkoo fa, billaahi jëwu murid yi ci yow benn la. bëgg nañu la, sopp nañu la, yaakaar nañu la, doyloo nañu la, wóolu nañu la. te jiitu gi nga jiitu li nuy ñaan yàlla rek mooy mu yàgg. yàlla na yàgg Cheikh Mountakha murid yépp nañ ko ñaanal mu gën fi yàgg te gën a wér. amin barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke Cheikh Mouhamadul Bachir way juram wu tedd wa, barke way juram yee yépp, barke Cheikh Saliou Mbàkke sama yaakaaru tey ëllëg.